c'est que dafa am nit ñoo xamanteni dañoo yab sénégalais yi dañuy fonto sénégalais yi. Je veux nommer Abdallah Latif Coulibaly ak Youssou Ndour. Ma koy njëkkee ci Abdallah Latif Coulibaly. Abdallah Latif Coulibaly da nga yab sénégalais yi. Vraiment dañ ñoo yab respecté woñu. Abdallah Latif Coulibaly da nga nekkoon un journaliste d'investigation di def liggéey bu am solo bu mucc ayib. Temps yi Ablaye Wade ngay bind ay livre di dénoncer ay malversation nga njëkkee ko ci avion bi nga xam ne moom la Ablaye Wade ñëwoon indi France di ko retapé te mu waxoon ne dañ ko defaral gratuitement benn xaritam moo ko defaral te mu waxoon ne du ko wax nga bind ci benn livre tuddee ko un opposant au pouvoir, l'alternance piège. Daf ci ay révélation yu am solo nga am ay taxawaay yoo xamante ni sénégalais yépp dañ ko doon rafetlu ñu dem ba mu yàgg bi annonce yi amee mu amaat ay yeneen malversation yi ci am mooy bu ñuy organiser OCI nga bindaat beneen livre tuddee ko compte et mécompte de l'annonce boobu Karim Wade moo ko jiite woon mook ñoom Ablaye Balde mooy kuréel gi nga xam ne moo yoroon organisation OCI bi ñu tuddee ko annonce nga defaat fa ay révélation ak yeneen yoo xam ne yaa ngi ko doon dénoncer sous Abdoulaye Wade ñu dem ba 2012 ñu war a am deuxième alternance nga préféré jàppale Macky Sall ci deuxième tour bi ci Benno Bokk Yaakaar bi nga jàppalee Macky Sall ba Macky Sall falu mu jox la poste Macky Sall di def lu gën a bon lu gën a ñaaw nga toog ànd ak moom di ko cautionner li ñu doon xeex démb nga nekk ak Macky Sall muy def pire que ça malgré tout ça yaa ngi toog la nga doon dénoncer démb nga gis ko dénoncé woo ko parce que dafa mel ni da nga soxla woon poste bi nga amee poste bi nga toog noppi façon ñaawteef bu nekk Macky Sall def na ko fi boobu nga waroon a démissionner nag Macky Sall lu mu def ci ñaawteef ci 12 ans yi Ablaye Wade xaajul ba koy def te temps yi Ablaye Wade yaa ngi doon bind ay livre di dénoncer di toog sa rajo Sud FM di dénoncer ñu lay invité ci ay plateau télévisé ngay dénoncer bi nga xamee ne nag Macky Sall ànd nga ak moom mu digoon sénégalais yi rupture la patrie avant le parti gouvernance sobre et vertueuse nga gis ne Macky Sall loolu yëpp defu ci dara boolekaat di agresser démocratie bi guddeeg bëccëg suba ngoon delloo Sénégal ginnaaw di continuer di am mainmise ci justice bi di jàpp ay opposants di tëj di toroxal ay nit Macky Sall il a franchi la ligne rouge indi parrainage di recalé ay candidats ku ko neex mooy bokk ku ko neexul du bokk rey démocratie bi digg bëccëg Sénégal di def lu ko neex ay nit di dee ay gendarme militaire ancien militaire François Mancabou laa bëgg a wax Didier Badji ak Fulbert Sambou ay manifestation di am muy rey ay nit di recruter ay nervi jëndi fi ay armes yoo xam ne ci turu présidence lañu ko commandé xale yooyu dee kenn deful leen autopsie kenn ubbiwu ci enquête ak yeneen ci ay ñaawteef ci ay détournement de deniers publics yu fi am 1000 milliards Covid bi ak ay nitam yu bari yoo xam ne épinglé nañ leen mbiru Adji Sarr taal dëkk bi mbiru Mame Mbaye Niang lu ñàkk fayda taal dëkk bi ay nit dee ci affaire diffamation acharnement judiciaire ci kaw Ousmane Sonko toj fi vitre otom asperger ko fi benn liquide bu graaw escalade këram dajji dem yóbbu jàpp ay nitam yoo xam ne defuñ dara tëj leen di leen jiñ ay terroriste ay force spéciale
ay rebelle te loolu yëpp nga xam ne ay fen la yow Abdallah Latif Coulibaly nga toog ànd ak Macky Sall di ko bàyyi muy def lu ko neex nga dem ba mbir mi nga xam ne jeex na tàkk nga ne démissionné nga parce que Macky Sall dafa waroon na organiser ay élection te organiser wu ko jàpp ne dafa def coup d'état mais xamoon nga ne lii raam ci ñag bi la jëm li Macky Sall doon def ci ay ñaawteef yépp yaa gënoon a xam ne lu mu yàgg-yàgg fii la jëm kon yow boo jàppee ne da ngay démissionné ci Macky Sall ñëw sénégalais yi adopté waat la jàppee la comme Abdallah Latif Coulibaly bu ñu xamoon ci temps yi Abdoulaye Wade muy dénoncé di bind ay livre di def ay investigation comme ni koy Pape Alé Niang bi nga xam ne yaa ko yar ci wàllu journalisme di defee nga xam ne ISIC la nekkoon école de formation bu en journalisme bu Sud FM bi nga xam ne après ñoom foofu la ñuy defee stage mu jaar Sud banlieue soog a ñëw Sud FM Dakar nga yar ko li muy def nii tey ci yow la ko gisee yow yaa ko jàngal nga nekkoon référence am nga dem ba wàcc sa yoon te pourtant Pape Alé ak moo jekkoon ci ñëw si sa wet bu ko bëggoon dina ko am parce que jàppale na Macky Sall doon ko invité ci ay plateau spécial 31 décembre 2011 la def ak moom benn plateau spécial Macky Sall étalé programme am foofu te loolu bokk na ci lu tax sénégalais yi déglu programme am pour mën kaa fal Pape Alé xam ne kii du waaja bi mu commencé di jiite réew mi mu xam ne la mu doon xeex ci Abdoulaye Wade waaja mu ngi def pire que ça mu continuer ànd ak askan wi nekk fa mu nekkoon delloo buum ca mboy mboy ga te xale bu ndaw la yaa ko mag fuuf sa moroomu doom la ñu jàpp ko fi tëj ko kaso toroxal ko ci ay tooñ mosoo ko xeexal mosoo ko dénoncé kon Abdallah Latif Coulibaly da ngay fontoo nit ñi Youssou Ndour yow it pareil dangaa ànd ak Macky Sall muy def ay ñaawteef doo wax te Youssou Ndour yow ku waroon a waxal askanu Sénégal nga yow waroo woon a féeteeg mukk nguur au détriment du peuple parce que yow ni nga mel yépp peuple bi ñoo tax nga mel noonu peuple bi ñoo la propulsé di ànd ak yow bi ngay soog a commencé di wëy ñu jënd sa ay disque 33 tours di la jàppale ba ngay génnee ay cassette ñu koy jënd maa ngi fàttaliku bu ma nekkee xale nekk Kaolack kasetu Youssou Ndour bu génnaan caniveau d'égaule ci marché central bu Kaolack gars yi dañ daan rang pour jënd kasetu Youssou Ndour ci Youssou Ndour ak Omar Pène rek la daan gisee ñu daan rang seen album bu génnaan ñuy feesal sa ay soirée cosaan di ñëw di la jàppale di la propulser di feesal sa ay concert stade yi booy tëgg Bercy sénégalais de la diaspora fu ne la ñuy jógee ci diaspora bi ci Europe bi partout ñëw ba ci Scandinavie sax di nga gis ñu dagg billet ñëw ba Bercy feesalal la Bercy bi nga ubbi journal ñu koy jënd di dugal seen insertion publicitaire ci ce journal nga ubbi rajo ñuy indi ay publicité di la jàppale nga ubbi télé ñu lay jàppale télé bi sax Abdoulaye Wade daf bañoon na di la ko jox sénégalais yi di la xeexal di la jàppale ba nga jot ci Macky Sall ñëw nga ànd ak moom mu nekk ci ay ñaawteef nga xam ko muy toroxal sénégalais yi nga xam ko sénégalais yi la doon jàppale yow mosoo leen a jàppale mosoo leen a kaasal nga jël sa journal bi observateur ak sa rajo bi ak sa télé bi maanaam groupe de presse bi yëpp jébbal ko Macky Sall ñu koy xalamal sa journal di saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg di ko dénigrer Macky Sall def fi ay ñaawteef teg ko sénégalais yi nga toog di seetaan mosoo kaasal sénégalais yi na dund gi cher na mosoo kaasal sénégalais yi na courant bi cher na mu ngi nii Macky Sall ci ay manifestation daf ciy couper internet di tooñ sénégalais yi am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci ay manifestation te ci internet bi la ñuy liggéey mu couper internet di tëj Walfadjri retirer seen licence parce que dafa yàgg contre Walfadjri yàgg leen a xiifal te comme dictature la bëgg a installer Sénégal te Walfadjri sonal na ko mu ne xaaral ma profité sax ci occasion bii nii nga xam dama yokk sama mandat pour retirer licence bi une bonne fois pour toutes ndax ma am jàmm loolu yëpp Youssou Ndour gis nga ko mais tu l'as cautionné nga noppi jàmbu sénégalais yi ànd ak Macky Sall ba tey ngay dénoncer naan d'accord ci report élection yi c'est trop tard Youssou Ndour bi nga waree wax waxoo bi nga waree génn génnoo